asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli dal dolli wér dolli sutur séew di yéggulu nag ayu bis bi ngeen toog déggu leen mais xam nga ne si congé bi ak gëstu yi rek bëgg bis bu ñibbisee ak jàmm incha allah ëndaale sëriñ bu am solo surtout si feebar yu tey dana ci ñëwaat waaye ñu ngi am yaakaar bu baax li tax ma génn nii nag li tax ma génn dafa am benn vidéo bu ñu ma envoyé sànq di si wax si wóomi giléem ba wone benn garab fekk na garab gi ñu wone du wóomi giléem kon baax nañu wax leen garab googu ñu wone ban garab la lan mooy njëriñam ak lan mooy wóomi giléem ak lan mooy njëriñ wóomi giléem garab googu ñu wone amaranthus sauvage la amaranthus sauvage bi mu wone moom am nañ si ñetti variété l'amaranthus sauvage boobu amaranthus sauvage bi mu wone tubaab yi ko wax amaranthus sauvage mais non scientifique bi amaranthus viridis la moom la wone mooy bu gàtt mu am beneen variété bu ñuy wax amaranthus espinosa mooy bi am dëgg yi ak amaranthus hybride mooy bi nga xam ne moo gën a tëj boo xoolee tiij bi mooy ca bànqaas garab bi car ba koy reewu moo gën a tijj ñetti variétés yi xam nañ ko si amaranthus moom bi mu leen woon nag mooy l'amaranthus sauvage mooy l'amaranthus verte wóomi giléem nag mi ngi nii lii mooy wóomi giléem garab bi parce que day law boo koy xool day tudd sa sama ginnaaw kër gi yëpp moo fi sax mi ngi nii lii mooy wóomi giléem dama ko xaw a génn sànq sax moo tax xob bi commencé lax xob bi lii mooy wóomi giléem wóomi giléem nag am na njariñ lool sax naa ñëw si njariñ yi mais ba ñëw d'abord si bi mu leen woon muy amaranthus verte garab la goo xamante ni dañ koy faje infection bët maanaam bët yoo xamante ni dafa infecté di jooy di metti soo jëlee xob bi def ko infusion di ko sëlmoo di si xool daf koy dindi ñi am convulsion crise épilepsie wala convulsion mel na ko xëm bu ñu ko defee dañuy jóg même feebaru xel maa ngi dañ ko daan faje la folie dañ ko daan baxal di ko suure nit ki di ko baxal mu koy naan di ko sangoo aussi te baas feebaru xel kon garab bu am njëriñ la dañ koy def mbuumit ndax dafa riche en fer et en vitamine kon taxoon na ñu ko daan def mbuum daan remplacer nebedaay bii ñu koy toggee mooy amaranthus verte ba léegi amaranthus bi si topp muy espinosa bi mooy bi am dégg kooku moom mooy wàllu yëngu si wàllu kàttanu sëy mais garab bi aussi bu riche en vitamine selminol comme bële day faj bu bëri day yokkaat doole aussi même kàttan mu am beneen variété bi muy variété hybride bi amaranthus hybride kooku moo ëpp antioxydant mais nag ñu def attention si variété ñaari variétés yi mu mujj cité mooy amaranthus espinosa ak amaranthus hybride bi ndax dañoo am acide boo xamante ni dafa baaxul si comme acide salade boobu nga xam ne dafa baaxul si li ñuy wax calcul rénal soo amee calcul au niveau des reins wala même calcul biliaire teel moytu di ko jël lu bëri ndax mën na yokk calcul boobu kooku ñu bàyyi si xel bu baax a baax lii di wóomi giléem nag mag ñi daan nañ jël reen bi di ko faje cataracte reen bi nga gis ni dañ ko daan baxal koy sëlmoo di si xool da daan dindi cataracte si nit feebar cataracte bët boobu ñu cataracte baax na si wànnent soo ko baxalee di ko sëlmoo day dindi wànnent boobu xob bi ngay jël kon bu dee cataracte mën nga jël reen mais bu dee wànnent mën nga jël xob bi def ko infusion di si sëlmoo lu baax la daanañ ko faje ndoxum siti aussi moom reen bi ba léegi reen boobu muy le boxee
Bougainvillea repens wala Bougainvillea diffusa mooy nom scientifique bu boobu leen bokkul ak Amaranthus bële ma leen waxoon sànq ak beneen variété xob bi ba léegi danay faj bopp buy metti su dee bopp dafa la yàpp nga baax bu ko suuroo si naan dafay dindi bopp buy metti moom xobu boobu leen boobu sëqët su tar aussi sëqët su tar boo ko dee baax di ko naan daf koy dindi wala mu wàññi ko herpès génital mooy feebaru sëy boobu ñu wax herpès naqaree faj lool booy jël xob di ko def infusion di ko naan si kàttan yàlla mooy xobu omo dimbali bii daf lay dimbali si herpès génital boobu ma leen waxoon léegi kon lii baaxoon na ñu leeral ko nit ñi puisque dañu fi nekk rek pour leeral lépp na ngir njëriñu askan bi ñaan leen ñu rek ñu yàgg fi ak wér si commentaire yi ndax bu ñu fi yàggee di ngeen fi yàgg suñu wéree di ngeen wér incha allahu rabbi soobee yàlla day fii lay lépp di leere incha allah